ci biir alquran yàlla dafa wax ne ya ayuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasuli in kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir salika khayru wa ahsanu tawila riwayat wars imam nee na léegi aaya bi lan lay wax aaya bi yàlla dafay wax ne yéen ñi nga xam gëm ngeen yàlla topp leen yàlla ak yonentam ak ñi méngoo mbiri diina ji ci yéen soo leen xëccoo ci mbir ngeen delloo ko ci yàlla ak yonentam ok ñun yaakaar naa li ñu waroon a boole ñun ak yéen mooy bépp masala boo xamante ni dañ cee am ak maanaam munazaa daf cee am ak xëccoo daf cee am suñu diggante ñun ak yéen wala ñu wuute ci ñu teg ko ci penc mi wala ngeen indi ko fii ci live Soxna Rimos bii ñu teg ko ci penc mi ñu waxtaanee ko kanta di teg ay vidéo wax yooyu maanaam mbooleem wax boo fi teg wax boobu noonu nekkul suñu responsabilité maanaam wax boobu ña ko wax moom la concerné lañ ca ànd ak lañ ca àndul ka wax ja moom la concerné léegi nag mu des tey ñi nga xamante ni ñun ci ñoom la ñuy dellu nañ delluwaat tuuti ci baatu wahabiya bi nga xamante ni da ngeen koy weddi Mara am na lum ci jot a andi ci alxarakatul wahabiya bi nga xam ne seen benn sëriñ moo ko bind yéen wahabiya turo juru ngeen koy bañ c'est parce que ne yéen ay atbaaxu Muhammad ibn Abdul Wahhab yéen ñi topp Muhammad ibn Abdul Wahhab moom mooy kan benn saay-saay benn kàccoor boo xamante ni dafa feeñ ca Najd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeloon koo junju ne kooku ci boppam moom mooy béjjënab seytaane bi nga xam ne moom mooy fenqee foofu moom mu fenk fa mooy mu feeñ fa ba noppi indaale fa fitna ja yéen ngeen topp ko ci lan ci tuur deret bi ci des mooy ci biir ay waxam wax na ne ñoom amuñu benn violence boo xam ne dañ koo def déedéet da ngeen fi amagu doole mais ñun ñëpp xam nañ ne soo leen fi amee doole da ngeen la ñuy def Mali di ko def Soudan di ko def ci Nasria di ko def ci yeneeni dëkk noonu ngeen koy defee Sénégal mais ngal la yàlla dogal na Sénégal mu amagu leen fi doole bal sax amagu leen fi doole mais yëmu leen ci mais Omar Sall fii jóge na fii dem ci benn dëkk ci diggante Gambie ak Sénégal sulli fa ab bàmmeel benn jàkka boo xamante ni ca wet ga ab xëpru moo fa nekkoon Omar Sall dem fekk waa dëkk ba dem sulli ji bàmmeel booba noona dem sulli ji bàmmeel bi loolu budul loolu léegi lu mu doon kon dama bëgg ngeen respecté nit ñi bi ci des ne ngeen yéen a fi dugal l'islam inna lillahi wa inna yéen seen xarakat bi ba mu feeñee dafa yàggul 1111 ngeen ñëw fi 1792 ci la Muhammad ibn Abdul Wahhab faatu boo ko nattee ci gàddaay gi mooy 1206 moom lay tollool mu gën a àdduna 1111 léegi yéen ngeen bëgg ñoo gëmloo ne Muhammad ibn Abdul Wahhab wala yéen ñi nga xam ne yéen ay wahabi al mujassima di abnaul xawaarij di xaji sawara yu bona bon melu lu ma leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko melal kaa leen dem ci sax imaamul Buxaari may leen ma tuuti ñi dem ci sax imaamul Buxaari ma wane seen malakaan ba ngeen xam ko ngeen xam ne yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al imam ibn Abdul Barr rahmatullahi alayhi daf doon wax ci al ishab fi mahrifatul ashab da doon wax ne yàlla bokk na ci lii wane ne daf doon wax ne lii wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom yàlla xamal na ko xaybu mooy yi ñëwagul sax daf ñu koy wax ñu dem ba àgg ja di ci teg suñu bët mooy bi muy joxe misaal ci deewug Ammar taqtalu al fi'atul baaxiya wayha Ammar taqtalu fi'atul baaxiya aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam nañ dem ci sax imaamul Buxaari rahmatullahi alayhi wax naa fi sànq ne Muhammad ibn Abdul Wahhab yéen ñi ko topp wax naa fi sànq ne Muhammad ibn Abdul Wahhab yéen ñu ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a décrété woon junju leen xam ne da ngeen ñëw te boo leen dikkee ay ci l'islam ngeen askanoo mais yéen wëlbatikuwaat di yàqaat l'islam boo demee ci Sahih Imam al-Bukhari man ngaa dem ci xadis 6933 6932 wala 6933 6933 xadis boobu Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu am na ci boo xam ne dafa ñëw ci riwaaya Abdullahi Umar mooy rawi ahla bi baneen boo xamante ni Abu Sa'id al-Khudri ak baneen boo xamante ni itam Ali ibn Abi Talib radiyallahu Sahl ibn Unayf ñoom ñëpp ku ci nekk rek am na riwaaya boo xamante ni am nga ko mu ngi ci téere yi boo ñëwee ci Sahih Imam al-Bukhari nga dem ci 6930 da nga fekk muy wax ne an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu isa haddathtukum an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hadisan fa wallahi la inna min as-samaa'i ahabbu ilayya min aksiba alayhi wa iza haddathtukum fima bayni wa baynakum daa cee teg ne wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa yakhruju qawmun fi akhir az-zaman
sa yaxruj maa dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne mujjug jamono aw nit danañ génn woo xamante ni lan naka la ñu mel mu ne la suñ dikkee de yaquluuna min xayri qawlil bariyati dañuy wax li gi gën ci mindeef yi di wax muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yujaawis imaanuhum xanaajirahum seenu ngëm yàlla jéggiwul seen put daa ci tegaane yamruquuna min addiine kama yamruq azahma min arramiya daa di wax ne ñooñu dañoo génn ci lislaam comme ni ak xala tàqale kooku fet yëmu ca mu wax ne fa aynama laqitum faqtuluhum fa inna qatlahum ajran liman qatalahum yawma alqiyama daa di wax ne xeex ak ñoom maanaam su ku dajeek ñoom na xeex ak ñoom ndax xeex ak ñoom ci bopp wala ku dajeek ñoom na leen rey wala rey leen ci boppam tuyaaba ju bëri da cee nekk ëllëg yawmal qiyaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te ñooñu ci lislaam lañuy askanale seen bopp am na ci benn xadis boo xam ne mi ngi ci sunan abi daawud yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ne ñooñu boo jullee ndoog ñoom da ngay xeeb sa julli boo waroon leen jox xeeb sa koor buñ jàngee alquran di ko rafetal nga yéemu leen waaye seenu ngëm yàlla jéggiwul seenu put loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na beneen xadis boo xam daf leen melal na ñoom ci seen jëm bopp foo leen fekk dañuy nekk borom kasu lixe dañuy nekk ñoo xam ne borom sikki yu fatt lañu doon comme gis ngeen genre imam gi nga xam ne seen sikki ni dañ koy yar ba mel ni genre benn siif boobu noonu benn yahud kasu lixe ba noppi nekk ñoo xam ne muqassirina siyaab dañuy tëkkal seen yére ba noppi nekk ñoo xam ne dañuy wat ay nel muhalliqina ruus dañuy wat seen bopp yi kon yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen a teeroon a signalé yéen da ngeen ñëw te boo leen dikkee fitnay xeet wi ngeen di doon bi ci des mooy ñun ñëpp tey Mara am na lu mu fi junj ci duggug l'islam fii ci Sénégal bi ma doon njëkk di wax maa ngi doon wax leeral na duggug l'islam daf fi dugg ak jàmm joo xamante ni jàmm ju yaatu la fekk fi ñoo xamante ni même bu doon na diine nekkul ci ñoom waaye amoon nañ culture ak benn pratique benn aada boo xamante ni buñ gisee lu baax fasaasa seen xel rafetoon goo xamante ni moom moo koy njëkk a nangu waxuma nag ña ca weddi waaye bi l'islam dikkee tawfiix yàlla defal leen tawfiix bañ gisee murabituun yi nga xam ne ñoom ñoo tab di des mooy bàyyi leen xel ne yàlla dafa dimbale Sénégal ci ay guerre ak ay fitna ak duggalee fi l'islam ci jaasi yu demee ni ki noonu l'islam duggeewul Sénégal ci jaasi Uqbatu bnu Naafi' menn mi nga xamante ni mi ngi déparé woon ci xilaaf ak Seydina Omar ba nim nekkee ci xilaaf ak Seydina Usman bun Xaffaan noonu la continuer jaar Xayrawaan jaar fu mel ni maanaam Tunis ba nim ñëwee Maroc ba ci désert bii nga xamante ni moo nekk désert waalo bii diggante Mauritanie ak Sénégal wala diggante Maroc ak Mauritanie wax nañ ne foofu la faatoo te ñi waroon a yegg ci Afrique ngir gën fee yaatal l'islam ndax mboolem réew yi nekk foofu noonu li ñu tuddee Maghrib nga xam ne da nga ci daan dugal Andalus dugal ci Algérie Jazaïr dugal ci Liban dugal ci réew yu bëree bëri Maroc yooyu yëpp daf ciy daal di duggale waaye yàlla dogal na yegsiwul waaye ñam ko joxoon nga xamante ni wala boog ña jële woon ci moom l'islam nga xamante ni mooy murabitun yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon Maroc doon fa def seen commerce ñoo mujj dox ba nga xamante ni ñëw nañ Sénégal Afrique dafi def seen commerce ba nañ yegsee waalo fekk fi buur bu ñuy wax Warjaabi Njaay Warjaabi daan jëflante ñoom ba ni Warjaabi tuubee dugg ci l'islam moom ak doomam ak laa bi ñu continuer di ji ko ba l'islam tasaaroo fi mu am ñaar li ñu tuddee intisaarul islam fi Sénégal ak li ñu tuddee zuhurul islam fi Sénégal wala boog nga jox ko benn maanaa tuddee ko daaxilul islam fi Sénégal nga xam ne dugg gi moo fi jiitu tasaaroo gi après nag tasaaroo gi soogay ñëw ñan ñoo téewoon l'islam nag ànd feek ñett yi bi mu fiy dugg daf fay duggee ñett yi nga xamante ni moom la sun mag ñi tënk continuer di fi nekk ba sun jën yàlla tey kon yéen boo leen toogee ba tey nga xam ne booba yéen seen sëriñ sax existé gul ngeen ne yéen l'islam ci yéen la duggee Sénégal wax dëgg yàlla loolu problème day daal di am ñun waxuñu leen ne l'islam dafa duggee Sénégal ci loxoy Sëriñ Tuubaa wala loxoy si Seydi El Hadji Malick wala loxoy Cheikh Ibrahima déedéet waxuñu leen loolu dañ ne leen l'islam suufi bu set boo xam ne àndut ak benn violence moo fi masoon a nekk l'islam boo xamante ni ci aqida ash'ari la mazhabu imam Malik li ñuy tuddee suluk al Junaydi borom Ibn Ashir doon wax naan wa fiqhul fi aqdi al ash'ari wa fiqhi al maliki wa fi tariqati al Junaydi saliki nga xam ne moom la Ahmad Miski doon waaye ci abiyatam inni bi hamdillahi ash'ari aqidatu wa fiqhi al maliki wa fi tariqati al Junaydi bu continué ko ba mu jeex léegi su ma dajalee lii yéen ngeen bëgg na yéen booba seen sëriñ existé gul bi l'islam di dugg Sénégal ngeen ne yéen fi duggal l'islam yéen est-ce que ay nit ñu honnête ngeen wala nit ñoo xamante ni am ngeen logique est-ce que logique ma ngi dox ci yéen maanaam yéen mantiqiyan gi nga xam ne da ngeen ciy woote ba lu leen waaye wax ngeen ne yéen loolu yéen woon maanaa sax
te nit man koo layal sax yéen li ngeen di wax est-ce que yéen a ngi bàyyi xel seen bopp wala yéen ndax yéen a ngi diglu seen bopp l'islam boo xamante ni ñam jaaree ci seeni réew dugg fa muy Maroc tey boo àggee ñoom yoruñu pas-pasu wahabiya lañ yor mooy islam suufi bu sell bii xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane fa la tëdd lan la woon du ab suufi seen dustuur nga xam ne mooy seen loi yi nga xam ne ci la ñu àtte woo mësa bi Imam Malik la seen aqida ash'ari la loola moo topp ba nim ñëwee fii Sénégal l'islam andut ak benn violence fii da ngeen fi amul doole moo tax mënu leen a def violence boo leen fi amoon doole ñun ñëpp xam nañ ne da ngeen di def violence mais da ngeen amul doole faf yàlla amu leen fi doole bëri bu leen fi minorité bu ndaw ngeen fi te wallahi xaasi mi xam ngeen ne bu doon ne réew mu normal lañ nekk rek yéen da ngeen di noppi doo leen wax gis nga tey buñ bëggoon fitna jug rek téere docteur Lo bi la ñuy jël ñun ñëpp ñu fexe ba propagande wala ba gën a promouvoir lépp luñ am ba noppi dooleel téere bi leeral li ci téere bi lépp danañ xam ne état bi danañ xam ne jëmmi docteur Lo ci boppam du nit ko baax jëmmi docteur Lo ci téere bi ci boppam nee na ahlu tasawuf amul dara lu araam ci ñoom bal dagan na ñoom ci wa ahlu tasawuf ñu mën a takkante ci seen biir doom mën a takk yaay ji nga xamante ni moom moo ko jur mën a sëy ak yaayam ji ko jur mën a mag ak rak mën a sëy ci seen biir ci diine ñi fi diine la hawla walaysa indahum ma yusamma bil haram ñii ci boppam amul ci ñoom lu ñu tuddee lu haram docteur Lo moo ko bind ci téereem ci taqdisul asqas fi fikri suufi ci biir téere bi mu takfir Cheikh Ibrahima Niass takfir Cheikh Ahmad Tidiane takfir Muhyiddin Ibn Arabi takfir Hafidin Tilmisani takfir Muhammad Abu Hamid al-Ghazali Muhammad al-Imam al-Ghazali menn ak nit yàlla yu dul jeex te buñ ko waxee téereem boobu du ko nangoo tudd te téereem boobu ñun ñëpp xam nañ ci yan procédure la jaar ak lan moo tax ñoom seen tax ñu gën koo yaatal ba ni yegg si mu nekk benn mbir boo xamante ni xam nañ ne benn xeex wala benn concurrence entre diggante Azhar ak diggante jaamiatul islamiyya bi nga xam ne moo nekk man moo tax ñu jël seen xaalis yu bëri financé ko ci Afrique ngir araf yi génn dem ci seen réew ngir ñu mën a tasaare seen passeport yi benn Salman moo ne xaalis bi nga xam ne dañ ko daan jël di ko tasaare ci réew yi loolu dafay dakk ndax pas-pas bi wala boog xaraka yi nga xamante ni wala mouvement yi nga xam ne ñoom ngay gis ñiy def ay attentat ci di ray jullit yi ñu leen tudde ay toro ñoom ci boppam ñoom ñoo jàngale seen pas-pas ñoom ñoo ko tasaare loolu Mohammed Ben Salman moom moo ko wax kon yéen boo leen fi amoon doole la Daesh di def la Boko Haram di def la Al-Qaeda di def na ngeen koy def yéen a fekk Sayyid Muhammad Ramadan al-Bouti rahmatullahi alayhi ci Syrie mu ci jàkkaam mu toog di tafsir alquran ngeen bombardé ko kon yéen kan ngeen waxal kon da ngeen amul doole yéen ñi nekk Sénégal da ngeen a amul doole mais seen mbokk yi am doole faneen ña ngay def ay attentat di rey ay jullit musu leen a rey ab yéefar ay jullit ngeen rey seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahhab ci deret la namp ci la lekk ci la xëy ci la nekk ba faatu rey na 600,000 personnes et quelques yoo xamante ni daanaka boo ko limoon dëgg-dëgg sax day dem ba 1 million te amul benn kenn ku ci nekk ab yéefar ñëpp ay jullit lañ boo demee ci téere biñ doon wax fii sànq sëñ man doon ko tudd muy rawdatul afkar wal ahwam Husayn ibn Abi Bakar ibn Abi Bakar ibnu Ghannaam ci boppam Xuseynu Bakri ibnu Ghannaam ci boppam ci taarix ibnu Ghannaam da ngay fekk téereem bi ni mu ko toftalee nii ci boppam maanaam ay xasawaat la ko tuddee Muhammad ibn Abdul Wahhab borom xam-xam yi jamonoon toog moom te dëppoo ñoo te anduñu woon ak ñoom dem nañ ba saxal ci seeni téere Muhammad ibn Abdul Wahhab ak nubu wala doon woote Albani yéen nee ngeen doo leen ay wahabi Albani mooy seen muhaddis bi gën a rëy Albani ci boppam da nga koy fekk muy wayantoo bayit yooyu noonu nga xam ne moom la seen sëriñ boobu def muy muqtiri naan in kaana tabi ahmad mutawahiban fa annani al-muqtiru bi annani al-wahabi Albani moom nee na ñoom ay wahabi lañ benn baas nee na ñoom al-wahabi lan li tax ñu doon ko mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi topp atbaaxu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab nii da ko waxee kon benn baas Abdul Aziz benn baas ñi doon dund ak Ibn Usaymin ci boppam ñoom saxal nañ ne ñoom ay wahabi lañ kon dañoo bëggoon yéen ngeen may ñu jàmm seen pas-pas bii danañ ko leeral teg ko ci penc ba ñëpp yéen xam yéen naka ngeen fasee yàlla xam nga maa ngi am yu ma fi doon junj ñii dem nañ ba yàlla mi ñu bind nga xamante ni dara ump ko lépp mi ngi koy gis pour wane ne yàlla dara dafa fàdduwut ci moom fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina fala naqussanna alayhim bihim wa ma kunna ghaibin kon xam nga ne yàlla dara fàdduwut ci ñoom wahabi si dem nañ ba wax ne yàlla ci asamaan rek maanaam dafa limité wu ma ngi ci kaw yàlla mi ngi ci kaw pudul kaw da ko ëmp dem nañ ba saxal ci seeni téere ne yàlla ci boppam dafay def ay mouvement di def ay déplacement di wàcc wa innahu yansilu ila samai dunya suma yaudu boo demee ci alhamawiyatul kubra wala nga dem ci tafsiru kabir bu ibnu taymiya
da ngay fekk ci boppam moom muy saxal lii ci ay téeréem di wax ne hadisu nuzul boobu nga xam ne suñu borom yàlla dafay wàcc bépp guddi ñoom nee nañ yàlla ci boppam dafay daw ñoom loolu lañ saxal xadisu maanaam bi xadisu xursi bi suñu borom yàlla subhanahu wa taala di wax ci maanaam zahir bi ne sama jaam bu yittewoo jëm ci man bu doxee jëm si ci man damay waaxu gàttandu ko mooy ci yërmande bi ñun ñëpp xam nañ ni koy taawil waaye yàlla xam nañ ne wax dëgg yàlla du jëmm ju ne léng bay déplacé wu ñu comme ni ñoom seen pas-pas yu demee ni ki noonu waaye ibnu taymiya nee na wa innahu yanzilu ila samai dunya suma yàlla ci boppam dafay déplacé wu dafay bàyyi ko ci asamaan adduna ji maanaam dafay wàcc ci asamaan adduna ji di dello ibnul qayyim dongam ba ci boppam ne yàlla moom day wër suuf si kon yàlla am na fu ko ump ba muy wër di wirifee di xool ba xam fii la fa war a nekk na fa ak yooyu kon lii ñoom mooy seen pas-pas lii lañ fas ci yàlla ñoom ñëpp koo ci tëj ñoor lii la lay wax lii lay fas ci yàlla ndax lan moo ko sabab ñoom dañ naan la lépp lu ñëw ci alquran ci al asma wa sifat dañ koy bàyyi ci ab zahiram kenn du ko ta'wil yajibu an tufhima ala zahiriha wa ma yuwaddiha min ma'na al-lafz bila ta'wil loolu la ñuy wax pas-pas bii borom xam-xam ya fi jiitu woon seen pas-pas ñi jëlee ko ci salafu saalih nga xam ne ñoom dañ daan tafwid di ta'wil asaa'iri yi ñëw rey leen ci yoolu boo dikkee Muhammad al-Bassar naan la wa kullu ma jaa bi lafzin yuhim awilhu aw qul rabbi a'lam lépp lu dikk ci nusuusi ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ko firee maanaam zahir mi mën na laa nuróole yàlla dara ngir nga dàqal yàlla ak nuróole ndax laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir mu ne la nanga ko ta'wil wala nanga ko tafwid boo mënul tafwid mooy nga wax ne li yàlla doo nga xam lim ci namm wala maanaam ci boppam am baneen xarina boo xam ne moo gën a yell ci borom bi subhanahu wa ta'ala nga jox ko maanaam dàq maanaam zahiru ngir na dafa nuróole yàlla dara nga dàqal yàlla ak nuróole def tanziya lii la salafu saalih daan def Mara junj na fi lu bi muy wax junj na fi aaya bi muy tafsir bi Ibnu Kasir di tafsir inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlu'u istawa ala al-arshi googu demal nga xool Ibnu Kasir nam ko tafsiré ak waxu salafu saalih yi nga xam ne moom la fi nettalee foofu kon yéen seen pas-pas buñ ko andi woon si penc mi fii di ko teg di ko jàngale nit ñi ci boppam ñi am ngëm-ngëm am pas-pas ci yàlla ñooy wut ay yat ñoo fekk leen fi ngeen nekk dóor leen ba ngeen di bëgg a dee ndax yéen seen pas-pas ci yàlla ci boppam dafa baaxul ba ngeen jàpp ne yéenee sàndarma yàlla ci kaw suuf war a jàpp ne yéen a war a régler diine ji kurul yéen baaxul caaxaan baaxul gis nga man par exemple damay toog wéet man dootuma waxate ak yéen ndax damaa xam ne yéen ci boppam li ëpp ci yéen ba ci seen paa yi sax laa wax seen paa yi ay victime lañ ci liñ nekk pas-pas biñ fas da ngay fekk borom xam-xam yu bëree bëri ñu ñëw takk fiir leen Sayfuddin al Amidi Hadduddin al Iji borom xam-xam yu bëree bëri boo demee ci seeni téere da ngay fekk ñu ne képp ku am pas-pasu tajisa al imam Shafi'i imam Suyuti nettali na ci al asbah wa nawair nee na al imam Shafi'i ci boppam nee na al mujassimu kaafir képp koo xamante ni la nga fas buñ ko saxalee dafay tajsim yàlla mooy dafay saxalal yàlla ay cër ak yaram ak yu demee ni ki noonu kooku ci boppam ab yéefar la al imam Shafi'i moo ko wax kon yéen lan ngeen fas seen benn sëriñ Mahmoud Dusti bind fii téere tuddee ko isbatul adlillah wa bi annahu qaa'id wa jalis téere boo xam ne nee na daf ci saxal ka ne yàlla dafa limité wu maa yàlla dafa am benn direction kon direction boobu mu tënk yàlla kon yàlla umpul na faneen fu dul foofu téere bi nii la ko tiitaree isbatul adlillah wa bi annahu qaa'idun wa jalisun nii la ko tuddee Seydina Ali mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar boo demee ci Ihliyatul Awliya ci volume 1 tab'a bu njëkk bi volume 1 safa 21 da nga fekk benn asar bu gudd Seydina Ali doon tontu ab laaj benn siif Seydina Ali ne man za'ama ana ilahuna mahdudun faqad jahal al-khaliqul ma'bud képp ku njortu ne sunu borom yàlla dafa limité wu kooku na xam ne ku réere yàlla mi aji bindi Mahmoud Dusti nee na yàlla ci boppam dafa limité wu bal sax yëmu ca limité wul yam ca mais dafa toog dafa jékki moo tax ñi jël kursi yi def ko ab sées toog fa yàlla bàyyi fa benn pukus boo xam ne dañ naan yaqudu fihi ma'ahu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam benn pukus bii partie bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci toog bal buñ fa jógee def tanaaqudaat def beneen tanaaxut ne la ci boppam ñii ne la xaras ci boppam fa la suñu borom yàlla nekk léegi kon yàlla ci boppam ba mu bindagul xaras wala bindagul kaw wala bindagul kursi bindagul asamaan léegi fan la yàlla nekkoon loolu ab laaj la te yooyu yëpp ay mbindeef yàlla la kon yàlla ndeke moom ci boppam ndeke doyruwul ci boppam mais walif dafa aajawoo di dem ci ay jaamam ngir ñu koy tungama ko yenu aras yàlla saxal na ne allazina yaxmilu arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbi nak ngeen defa moom yàlla ci boppam nee na xaras ci boppam ay malaayika ñoo ko yenu am malaayika yu ko wër di sabbal seen borom ba noppi di jéggalul jullit wa yastaghfiruna lillazina amanu wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim kon yéen seen pas-pas bii ci boppam moo baaxul pas-pasu
siif dëgg ngeen yor bi alquran di ñu nettali juif yi ni ñu yabee yàlla ak nañ doon waxee ak ñoom ñu jël maanaam yi suñu borom yàlla doon tonto ñoom ñu ne yàlla ci boppam dafa am ñaari loxoy droite loolu la ñuy wax wa qalat al yahud yadullahi maghlula qulat aydihim wa lu'ina bima qalu bal yadahu mabsutataani yunfiqu kayfa yasha ñu ne bal yadahu mabsutataani googu ñoom dañoo saxal ci zahir bi ne yàlla ci boppam dafa am ñaari loxo kon yéen seen pas-pas bi ci boppam la ñu war a teg ci penc mi jàngal ko jullit ñi ba ñu xam ne yéen lii ngeen fas ci yàlla. Ibnu Taymiya nee na inna allaha taala hiya jihatul wahidi jihatul fawq nee na yàlla ci boppam mi ngi ci benn côté mu mel ne da nga koo laaj ban côté la mu ne mi ngi ci kaw mu ne la mi ngi ci kaw kon moom wutal na direction yàlla am fu mu ko tënk bàyyi ko fa ba noppi nag def ko yàlla joo xam ne dafay def ay mouvement di wàcc di déplacé wu di dem asamaan di dem di baagante diggante asamaan ak suuf taalibeem ba Ibnul Qayyim ci boppam def yàlla moom muy kuy wër asamaan di surveiller ba xam fii li fi war a nekk fi wala nekku fi lii may wax ma ngi ci Zaadul Maad kon yéen da ngeen jëfër ci ku mel ne Seexuna muy wax ak yéen ndax man su may wax ak yéen danaa am benn température boo xam ne danaa ko am te gënalu ma neexuma ci sama bopp mais yéen a yayoo loolu c'est parce que ne ay niti fitna ngeen yéen baaxu leen ci société baaxu leen ci mbir réew moo leen dugal fa fitna fii Sénégal ku xam dara ñun ñi suñuy at bëriwul muy Soxna Rimos muy sëñ Maodo muy ku mën a doon muy lisaan muy ku mën a doon ci ñun xam nañ ne fii ni fi entre diggante kuréel yi ni ñuy amee problème ci maanaam ci ñàkk luñ dëppoo ci wàllu lu ñuy jaamoo yàlla xam nañ ne musuñ ci am problème nit musu fee def dara ci wàllu jaamoo yàlla ñu naan ko da ngay ab yéefar nga da ngay bokkaale da ngay sirk nitu biddaa nga xubur yoon xam ngeen ne yooyu musu fee am mais gis ngeen ñii biñ fi pëllee ci jamono yii diggante fukki at yi gis ngeen fitna jim fi jur te bàyyi leen xel ne boo leen seetloo muy imam muy ku mën a doon rimus buñ yéegee ci sa live bii asalaamaaleykum wa rahmatullah duñ la ko nuyoo ndax jàpp nañ la buñ la waxee loolu rek ñoom yëjji nañ yàlla ak yonentam boo demee ci seen benn téere almajmuul mufid min aqidati tawxid Muhammad ibn Ali ibnu Sannaan moo ko def kenn la ci seen jàngalekat yi mi ngi ci masjidu annabiyu as-sarif foofu lay jàngalee jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bind téere nee na képp koo xamante ni sufiyanke yii romb nga leen ba nuyu na wala sufiyanke nit bi daay lay wax sufiyanke la jublu ndax ñoom la tudd cité foofu dafa waxoon njëkk a wax ne sax ayyuhal muslimuna la yanfa'u imanukum illa idha a'lantum ala harbi shahwa ala hasihi turuq yéen jullit ñi seen lislaam ji du leen jariñ mukk lu dul ne da ngeen a jug ngeen préparer ay guerre ay xare ngeen dal ci turuqu suufiya mooy ngeen attaqué leen kon boo leen dikkee naan yéen doo leen def violence mooy da ngeen amagut doole mais li leen seen sëriñ si jàngal mooy sufiyanke ay nit biddaa lañ boo leen demee ba am doole yéen na ngeen leen attaqué waaye na ngeen leen génne ci seen jumaa yi na ngeen leen génne ci seen jàkka yi na ngeen leen génne ci seen zawaaya yi lii mi ngi ci seen téere boo demee ci almajmuul mufid min aqidati tawhid ci mu mat téere bi mais boo demee ci wóolim benn téere la téeméeri page la 100 page la boo demee ci safan 54 55 da nga ko fekk lii ma lay wax bal dem nañ bay wax ne maanaam kii nga xamante ni nutug suufi la nga ñoom ñi koy tuddee nutug biddaa soo ko nuyoo soo ko rombee sax nuyu ko wala nga toogandoog moom lekk na nga xam ne yow yëjji nga lépp lu yàlla wàcce woon mooy ñàkkee nga kersa wala boog ñàkkee nga ay teggin lépp loo xam ne yàlla daf koo wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ wax moo tax kenn ci yéen du leen fekk fii di leen nuyu assalaamu alaykum wa rahmatullah xanaa alquran jàngal nañu ya ayyuha alladina amanu la tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen dugg ci néeg bu dul seen néeg lu dul ne da ngeen a diisoo ña fa nekk mooy ngeen nuyu ña fa waa néeg ba wa isa xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha mais ban wahabiste ngeen di dikk fekk ko fii mu nuyu leen nuyu bu tey du ko def ndax yéenewu leen ko asalaamaaleykum googu mu leen wax muy nekk ak ñaan nekk jàmm ci yéen yéenewu leen ko te jàpp na ne moom heure bu ko defee ki muy nuyu noonu maanaam nuyu bi sawara la ko jëmee moo tax duñu leen mas a nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Rimos bàyyil xel lii ma lay wax amul kenn ci ñoom sëñ Modou mën naa ñëw nuyu ci yëg ci live wala lisaanu xaal ci ji microm ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah jaar sa turi nuyu la mais kenn ci ñoom du la ko def ndax jàpp na ne bu la ko defee ci boppam dafa ñàkk a teggin li yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax loolu la leen seen sëriñ si jàngal kon li leen seen sëriñ si jàngal mooy lan violence Haadil Kalbaani ci boppam def na benn déclaration wax ne yéen li Daesh di def Boko Haram di ko def Al-Qaïda di ko def ak yeneeni réew yi ak yeneeni dëkk ak dëkk yéen idéologie boobu yéen a ko jàngale ci seeni téere idéologie boobu noonu yéen a ko jàngale ci seeni téere Haadil Kalbaani seen sëriñ la kenn la ci woon ñi doon jiite ci xorum bi ci jumaay maanaam masjidul haram ñi ci doon jiite kenn la ci
dañ koo dàq ndax moom bëlewu maan la comme ni ma ko waxee woon sànq moom dem ay piscine nag sol ay carte ak di sangoog ak di toog di nekk ci ay saalu kartukaay di carte ak loolu dong la fi nekkee moo tax dañoo mujj dem ba dàq ko te boo maanaam te fi mu toll nii boo demoon YouTube nii boo tapee dañ lay indil kaamilam boo xam ne daf koo jàng minal bidayati ila nihaya kaamil boo xam ne daf koo jàng minal bidayati ila nihaya mooy kon foofu dafay dëgg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan la kenn nat ci ñoom da nga ko dégg muy jàng alquran am njàngam nga xeeb sam njàng waaye dafa génn ci l'islam comme ni aqala taqale ko fet foo leen dajeeg ñoom na ngeen xeex ak ñoom Muhammad ibn Abdul Wahhab mi seen sëriñ ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa mu fenqee fa la béjjina fa saytaane di fenqee borom xam-xam biñu dikkee xool ne génn fitna rek mooy ji fa juddoo ci l'islam nga xam ne fitna la ñeel jullit ñi mooy fitnay Muhammad ibn Abdul Wahhab moo tax Sayni Daxlaan ci benn ci ay téeréem taalif na ci ay téere yu dul jeex boo demee ci alfutuhatul islamiyya da nga fekk mu indi leen benn part nga dem ci umaraawu baladul haram fekk fa mu jagleel leen genn wàll ga nga dem ci ad-duraru sanniya fi radd ala al-wahabiyya lépp ci ñoom la ko taalif nga dem ci fitnatul wahabiyya muy ñeenteelu téeréem lépp ci ñoom la ko taalif kon yéen lan ngeen wax waa koñ ba yéen ci boppam borom xam-xam yi jamononte yéen Ahmad ibn Ulays nga xam ne mooy borom fatwal ali maliki fii fatawa madhab imam Malik rahmatullahi alayhi mi nga xam ne ginnaaw bi mu jamononteeg Muhammad ibn Wahhab ci mujj ak dundam dafa njëkk a radd Muhammad ibn Abdul Wahhab ci benn leetar boo xam daf koo bindoon pour di ko radd di wane ne kii ngeen topp ni ab jahil la mbirum diineem sax daf ci xamul dara ba jàppee boppam borom ki ñu tudde al mujtahidul mutlaq ndax Muhammad ibn Abdul Wahhab aay da koy soppee nu mu ko neexee xasaba moom ñi nga xamante ne loolu la ci bëgg a tabax dem na ba wax ne sax baal leen ma de dem na ba wax ne sax Muhammad ibn Abdul Wahhab wax na ci kasfu shubahat nee na yéefar yi nga xam ne ñan lay tuddee yéefar yi mooy yéen suufiyanke yi ñun lay tuddee yéefar yi ñun lay tuddee yéefar nee na yéefar yi sunu jamono jii benn baas waxaat na ko ci benn ci ay tiiram xaaral ma joxaale leen ko Muhammad ibn Abdul Wahhab wax na ci kasfu shubahat ne yéefar yi sunuy jamono jii ñan la ci namm xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dëppoowu ñoo moom ci li muy woote nee na ñoo gën a tar ak yéefari Makka ya ndax nee na yéefari suñu jamono ji mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom mu tarak mu neex lañ ci yemale ñoom en tout cas daal dañuy nekk ci seenu kéefër rek bu dee yéefari Màkka yi ñoom daanañ nekk ci ay problème dellu ci seen borom waaye buñ commencé kontaanaat wala commencé dund bànneex rek maanaam commencé jaamuwaat ay xërëm gis ngeen ni mu leen melelee ñun jullit ñi kan moo ko def Muhammad ibn Abdul Wahhab mi ngi ci Kashfu Shubuhat kon yéen doo leen ay nitu fitna wala doo leen ay nit ñu violence bay jël ay exemple yoo xam ne ay yu terre à terre yoo xamante ni doo xam sax noo koy àtte kon maa ngi jéggalu ci kàddu yi ak waxin wi soxna Remus jubluwuma ko mais c'est parce que ne ñii ci boppam ñoo nekk ay nit fitna ñoo xam ne dañoo ànd ak seytaane te gis nga wahabiste dafa am benn mbokk bu koy melalee ci ne wahabiste dafa mel ne ku toog ci maanaam sanru welo pitaale yi nekk ci saal yi nga xam ne du dem fenn day pitaale rek day nekk ci lim nekk jàpp na li muy nekk moo baax jàpp ne moom mi ngi dem fenn daal te au lieu que dimul fenn te yëgu ko par rapport ak ki nga xam ne dafa wàll ci welo mu teg ko ci télé mu koy jële ville ba ville wala mu koy jële dëkk ba dëkk welo bu ñu pitaale muy dem ak welo bi ñu pitaale muy dem mu demul bokkut ma ne ko kaame jox la misaal mi ci biir alquran day wax ne ulaika lasina dalla sahyuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuna annahum yaxsinuna sun'a ñi nga xamante ni dañoo sànq seeni jëf fii ci dund ak àdduna gi njort na ñoom ñi ngi ci la rafet kon wahabiste ci njort boobu noonu ci la nekk wahabiste fi mu toll nii demul fenn moom dafa jàpp ne lim nekk baax na te wallahi asim lim nekk demul buusewul par rapport ak yow mi nga xamante ni bu ma doon misaal tey ni ngay doxee ci yàlla ci sa wàllu awraat ci sa wàllu zikar ci sa wàllu jaamu yàlla ci sa wàllu jàng alquran ci sa wàllu jaamu yàlla yu bëree ñoom ñi la koy sikkalal jàpp na yow da ngaa waye da ngaa tardé demoo fenn nitu bidaa nga sirk nga te fekk na yow yaay jëfe li la alquran wax mooy yow yaa ngi sàkku bokk te ñi nga xamante ni innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaikum as-sadiqun ñi gëm yàlla dëgg wala ñi gëm yàlla mooy ñi gëm yàlla ak yonent bi te sikki sàkkuwuñ ci seen gëm-gëm ba jihaad ba noppi di jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak ci seen jëmm ñooñu ñooy way dëggal ñi ci biir alquran nga mën a fekk borom bi subhanahu wa ta'ala li la wax na innamal mu'minuna alladhina idha dhukira allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun ñi gëm yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne buñ tuddee yàlla seen xol yi commencé jàq buñ jàngee aaya yàlla yi ñi ci dolli ko ngëm wa napp wakkilu ci seen borom di taxawal julli di
di dépasser seen alal ci li leen yàlla wërsëgal ñii ñooy ay jullit xaqan ulaika humul mu'minuna xaqan mais wahabis yi ci boppam ñoom ngay dikki ñu mën a dikki ñu ne la wayjuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wayjuram wu góor ak wayjuram wu jigéen ñu ne la duñ ay jullit ndax ci ak kéefër lañ nekkoon ñoom ñoo ngi sawara wahabis moo ñemee jël wayjuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la ma ngi sawara wala xiyaas billahi taala te alquran nee na képp kuy def lii na la leer na yàlla rëbb na la fii ci àdduna ak yawmal qiyaama al imam ibnu arabi al maliki rahmatullah alayhi borom ahkaamul quran dañ ko masalaat ci kan lan mooy atteb ki nga xam ne dafa wax ne wayjuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sawara mu ne képp ku ko def na xam ne amul lor ju gën a màgg amul lor ju gën a màgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu raw li kooku wax te yàlla nee na rëbb na ñi nga xamante ni dañuy lor yàlla akub yonentam te ñooñu yàlla nee na dana leen rëbb fii ci àdduna ëllëg yawmal qiyaama mu rëbb leen boo nappee préparé am mbuugal inna allazina yuzuuna allaha wa rasuluhu laanahum allahu fi dunya wal axira wa aadda lahum azaban muhina kon wahabis daf lay tere tudd yàlla gu bëri boo demee ci xalafaatul mamnua bi nga xam ne seen benn sëriñ moo ko bind nee na képp ku toog di def salaatu ala nabi lu romb junni nee na kooku ci boppam maanaam ab yéefar la takfir complètement nee na nit warul toog di tudd yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah lu romb junni yoon barke alquran seen téere laa la wax ñii ku leen génneeloon li ci seen téere bi teg ko ci penc mi nit ñi ñooy wuti ay yat fekk leen fi ñu nekk di leen duma ñii dañoo yabaate sëriñ bi kon maa ngi tuub bi ci des mooy ibnu taymiya lim doon weddi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii pour ma xamal leen seen pas-pas yàlla day wax mu leer naññi digal julli ñi nañ topp lii yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leer naññi ñi bàyyi fi waxu yàlla bàyyi fi waxu yonent bi topp waxu ibnu taymiya yaa ngi koy xamee ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne xadis bi mi ngi ci sahih imam muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la taqumu saa hatta la yuqaala fil ardi allah allah bis penc du taxaw mukk lu dul ne dafa am li fi ak am na ñu nekk ci kaw suuf di tudd yàlla allah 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 te xam ngeen ne tudd yàlla googu ñu ko fi def mooy sunu mbokk tijaani te li ñuy def noonu sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle ibnu taymiya nee na zikru bil ismil mufrad de tudd yàlla ci benn tur bu weet allah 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 nee na loolu bidaa la wahabisti yi nee nañ loolu bidaa la nit waru koo def docteur Lo teg nañ ko fii mu nekk fii ci jumaam Abdullahi ibnu Mubarak boobu nga xam ne ci lay def fatwa bi mu ne loolu bidaa la soxul ci benn téere ba noppi mu xaarana ko ak benn xadis boo xam ne mi ngi ci mustadrak ala sahihayn bu imaamul xaakim abi abdallah maanaam ñii wallahi asim seen tappale yi dafa bëri goo xamante ni mën naa ko téye fii laa la wax ba 10 heures lu ma la wax du ma ci jaaraat te lu ma la wax rek dama koy boo ma ci laajee dalil ma teg ko ñoom lañ nekk sax dañu koo xamul ba ci seen paa yi ay li ëpp ci ñoom ay victime lañ ma tënkee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bi ci des mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ya'ti fi axiri samaan qawmun hudazaa'ul asnaan sufahaa'ul ahlam yaquluuna min ghayri qawli al-bariyyati yamruquuna min al-islam kama yamruqu az-zahmu min ar-ramy aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na woon mujj jamono aw nit danañ dikk boo xam ne bu ñu dikkee aw ndaw la ñu doon ba noppi nekk ñoo xam ne maanaam aw nit la ñu doon ñoo xamante ni dañuy ndawee ay at ba noppi gàtt xel lool nag foo leen fekk buñ lay wax qaala Allahu qaala rasul lañ lay wax buñ jàngee alquran nga xeeb sam njàng waaye seenu ngëm yàlla jéggiwul seen put ba noppi dañoo génn ci lislaam ba mel ne aqala ne mu toqale ko fi loolu boo ko jëloon teg ko comme ab seetu nga woo kuréeli lislaam yépp kuréel bu ci nekk nga ne ko kaay seetu bu seetoo du gis boppam mais gis nga wahabiyam almujassima ñi nga xam ne ñoom ñooy xaju sawara yi buñ dikkee seetu bi da leen a jël min al bidayati ila nihaya wassalaamu aleykum wa rahmatullah